bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'udhu bika min adabin fil qabri wa adabin fin naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala dinañ ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. dem bi ñu yëkkati jataay bi ñoo ngi woon ci pénc meeg soppi ni muy doxeek niñ ci yaakaare ndaw ñi, ndax soppi ni pénc muy doxe daa nekk léegi farida shar'iyya waaye daa nekk darura bashariya. farida shar'iyya mooy sharia ci boppam daf ne nii penc mi doxe du nu jig bu nu jógul soppi ko, defaraat jikko yi, defaraat relation yi, defaraat rapport yi dox sunu diggante, jëflante gi yépp. loolu moo ko def farida shar'iyya waaye moo ko def darura bashariya. humanité ci boppam loolu farata la ci moom, ndax ne ci penc mi ba noppi ne yàlla doo bokk lu ko gën a wóore di amul. professeur danaa la koy misaal léeg-léeg ci genn kees guñ teg mu nekk kees gu carré. daf ñuy jàngal kaaba ga ndax kaaba ga dafa carré. kees gu carré boo ko tegee sa taabal ji bëgg koo daaneel di puus du daanu, loo puus puus du daanu laa bëgg a wax maanaam xanaa taabal ji jeex. waaye bu dee kees goo xam ne ñetti koñ tabarkàlla booy teg rek booy bàyyi mu ne këpp. loolu bu ñuy jàngal xale yi mat ba agsi ci alxutuutu muy rëdd yeeg ñoom seen yooyu ci la leen koy jàngal wan leen ko. waaw ndax pénc mi li ciy ñëw ci wàllu ay tëralin te nit ni ñun di ko tërale ko cam réewam mu jëg am réewam mu jàpp ne dana jëg suñu réew mu andil ñu ko, loola bu ñëwee mën naa ñàkk a jëg suñu réew. moo tax sunu borom di wax ne fala wa rabbika laa yu'minuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum tumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. yonent bi sunu borom ne ko giñ naa ci sa borom li feek pénc mi nanguñu attewoo liy dox ci seen diggante ci li ma tëral gëmaguñ ma ginnaaw gëmaguñ ne mën naa ci pénc mi dara, pénc mi du jag mukk. waaw ba tax bu ñu ne nous sommes laïcs bu nekkee bu positif mu jig ñu, waaye bu nekkee bu négatif du ñu jëg. moom la yàlla wax fu ci alxuraan waxaat ne wa maxtalaftum fiihi min shay fa hukmuhu ila Allah. lépp lu ngeen wuute nii la ak du nii, yàlla am na ci solution, am na ca bàtte. dalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. loolu kon munta ñàkk, ndax ñooy jàng usul di ko jàngale ñoom docteur Ablaye Lam lu ko yàlla yokku wér, ñoom ñooy wax ne anna ma la yatimmu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib.
Archivé par loo xam ne archipo.com. mënoo koo defar lu dul jaar fii jaar foofa farata la te nag al taxyirul islami darura bashariya waaw soppi pénc mi waru garu mbindeef yi ci seen bopp la na ci ñépp jóg lu tax ndax tomb yi may bëgg a wax inqaasul bashariya min al buusi xetti li doomu aadama yi ci suuf ci coono yu ñu nekkee ak cànkute gi nga xam ne civilisation yiñ topp leen ko yóbbe civilisation yiñ topp moo leen yóbbe al buus moo leen yóbbe ad diyaa waaw civilisation yi ñu topp ndax sallallahu alayhi wa sallam alxuraan da ko teel a wax ne ko jàngal ndax nga taxawal civilisation ndax yi fi nekk wóoluwuma leen nun nag nu ñu wóolu yépp moo waral doomu aadama ci kaw suuf bët bu set moo ki jafeñ-jafeñam ak yum nekk fexe koo dimbale ci jafeñ-jafeñ yooyu ak yamu nekk ba bu juddootee moom doomu aadama bu ma tee dal jàng am fu mu jàng te jàng lëm bëgg a jàng wala lay wajuram bëgg mu jàng ko su jàngee ba noppi mën a liggéey bu tolloo ci takk jabar takk bu tolloo ci ñu koy takk ñu takk ko te bu ñu takkantee ku ne am foo dëkk am loo dëkke am loo dëkkale loolu jaar na ndaw yépp jóg tabarakallahu defaruwaat defar seeni jikko pour loolu am danaa ñëw ci li gàllankoor ndaw ñi ba loolu jafe leen 2 soppi penc mi ndax civilisation bi nga xam ne moo jóge Occident te ñëw ci penc yi nga xam ne ñooy xeeti suñu penc yi jiguñu waaw ndax ñoom la xew ci seen penc bu ñëw ci suñu penc rek tabarkalla du baax ndax ñun dañoo am luñ lal ba noppi naka noonu mbooleem liñ doon fas ci penc yi ci monde bi waaw loolu tam jar na jugaat xool tey boo jëlee lu mel ni Chinois yi bu ñu defaraan dara ci seenum réew di ñu ko jaay bokkut ak bu ñëwee ba sam réew di ko defar di la ko jaay bu ñu ko defee seenum réew di la ko jaay boo ko fi jëndee boo ñëwee day am lu ci réew mi am lu ci commerçant bi am lu ci chinois bi am bu déplacé woo foofu nag ñëw sam réew di la ko jaay la réew mi doon am du ko am li nga doon am doo ko am ndax bim lay jaay fii daf koy ñab-ñabal boo doxee weer mbaa ñaari weer jëndaat beneen li nga daan yor lu matum at léegi da nga ci yor ñett ci at mi moo tax jigéen ñi ñoom madame Diop ak ñoom Khady Ndoye daan leen jàngal écofemme waaw ca bloc bu jëppal écofemme ndax ñu xam doxalin woowu chinois yi bëgg a def ci penc yi ba ñu xam kan mooy chinois waaw yooyu itam bu ñu ko xoolee bu baax xam ne kon penc mi soxla na loolu soxla na ay bëtiki xalaat yu xool yooyu tabarkal boo demee ci àdduna nag monde arabe ak monde yépp ci bokk yem ña nga jàpp ne lay defarum penc mooy gàddu wet waaw ak dóor ay nit
ak xañ leen seen jàmm ak seen liberté. am na ñoo xam ne lu leen bitim réew sant ca seenum réew ñu def ko ndax jàpp nañ ne sàq mi nga xam ne moom la àdduna si moom te biir bitim réew yor ko FMI ak banque mondiale ak ñoom seen yooyu ku melut ni nga war a mel duñ la ci jox ñu bëgg nga mel ni nga mel ñu bëgg nga mel nañ bëgg nga mel ko bu ko defee buñ na laa mel nga ko rek am na lu xew. moo tax lislaam doon bëgg nit ku nite te yem bañ a dàq li àdduna yor lépp waaye bañ a jël li àdduna yor lépp. su ñu nee nouvel ordre mondial mooy am na lu ci baax mais la ca baaxut loo koy doyee. waaw la ca baaxut loo koy doyee. bu télévision yi jógee ci analogie je pense que nous le professeur Djibi dem ci numérique seen yiñ ci war a segg la ca baaxut loo koy doyee. la ca baax jëlal. boo duggee ci internet bi itam noonu la ca baaxut loo koy doyee. la ca baax jëlal. tabarkalla moo tax sunu borom wax ci alxuraan wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata. lu tax li takunu shuhadaa ala nnaas wa yakunu rasulu alaykum shahida. sunu borom nee na looloo tax li may bëgg a wax moo tax ma indi leen. dama leen indi def leen ngeen nekk ummatan wasata. lu tax li takunu shuhada ngir ngeen nekk exemple ci xeet yi. wa yakunu rasulu alaykum shahida yonent bi nekk seen exemple. xeet yépp ngeen nekk seen exemple ñu di leen roy waaye yonent bi nekk seen exemple yéen ngeen di roy ci moom. ndeysaan kon ndekete al umma al islamiyya moo war na nekk exemple. malheureusement léeg-léeg nga dégg ñu ne jàkka sàngam imam ba xaañ na morom ja. la ilaha illallah. jàkka sàngam tëj nañ ko ndax ilimaan yaa doon wax kii war a jiite. ay ku xamoon li ne ci jiite de ko ne la doxal nga ne koy man ay tabarkal ndax nit ñi ak seen problème yu bari yi nit ñi ak seen portable yi ci biir jàkk yi nit ñi ak seen sàppe yu dëng yi nit ñi ak tabarkal yu demee ni ki yooyu ñu ne la doxal nga jiite. waaw dinaa koy wax léeg-léeg bu ma nekkee ci ngénte ñu ne ma tuddal doom ji mu ne kon de man lañ jox sasu sëfoor yi fi nekk yëpp yori permis mën naa dawal waaye yëg leen ni day sëfoor yi ne ci oto bi buñ dee fukki sëfoor ñu ne Cheikh Ndiaye Teranga dawalal moom mii dawal moo ëpp nattu ñi ci ginnaaw. waaw mu tax kaay jiite jumaa ji wala kaay jiite jàkka ji yow yaa ëpp problème ci ñi ngay jiite. moo tax bu ci xëccoo amee rek sunu maam ja Baay Xaadima Jaxate Kala allasi alallaahi tawakkala ca kër ma kala nee na bu ñaar di xëccoo dara ka bañ mu yàqu moo ko moom. waaw bu ñaar di xëccoo dara ka bañ mu yàqu moo ko moom. ndax gaa yi dañoo toog di xëccoo ab 500 ci kanamam aw këyit mu ne indi leen paaka ma daggaleen ko ci digg bi kenn ka ne ay ca mu ne ko moomoo ko daal di koy fottasu daal di jël téeméer ba jox ka ca des. waaw loolu sunu borom def ne wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. dama leen samp ngeen nekk xel wu digg doomu. lu àdduna indi du ngeen toog rek naan baaxut waaye du ngeen toog naan baax na déedéet da ngeen di segg li baaxut ngeen teg ko fële li baax ngeen jël ko li takunu shuhada ala nnaas ndax ngeen nekk exemple lu nit ñi.
ba lu ngeen ne baaxut nit ñëpp ne baaxut lu ngeen ne baax na ñu ne baax na wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida yonent bi alayhi salaatu salaam nekk seen exemple allahu akbar su ko defee groupe boobu nga xam ne ñooy taxawe loolu ñu xam ne sunu borom subhanahu wa taala dig na ku jóg ngir defar pénc mi dig na la ànd ak yow waaye dig na la fay la mu ngoog te bu changement yooyu amee dañu ñu jural archivé par archipo.com ñu nekkaat maanaam ñu nekkaat li ñu doonoon ndax léeg-léeg nga xool ci penc mi xam ne nun li ñu doonoon actuellement nekkatuñ ko wala buñ ko nekkee nekkuñu ko 100%. wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu kon defaraat penc mi day tax sénégalais yi nekkaat ay sénégalais waaw ci seen jikko ci seen jëflante bu ñaaral ba bu ñuy defaraat penc mi danañu mën a bennale wahdatul muslimina danañu mën a bennale te sunu defaraat yi bennalee jafe-jafe ñu politique dootul amati jafe-jafe ñu doole dootul amati bu ñetteel ba sunu defaree penc mi lu ñu amati mu doynu te buñ dee def lu ñu amati mu doynu maandu te yombunu ci wàllu dund gi ñuy dund ci wàllu koom-koom ñeenteel ba su gonu ndaw ñi defaree penc mi dana mën a ak dal dana am stabilité dana am la paix ci wàllu dund gi ñuy dund ci penc mi al ijtimaaiya juróomeel bu ndaw ñu jógee defaraat penc mi dina bi ñu defaroo danañu mën a am al fardu saalih un citoyen waaw professeur Fallou Dieng un citoyen bi kulli maana al kalima un sénégalais boo xam ne buñ ko defaree dafay nekk al fardu saalih nga xam ne du romb lu tilim te setalu ko du romb lu normalut te normalisé wu ko wal usra as-saaliha bu ko defee famille bi mel noonu penc mi mel noonu état bi mel noonu al fardu saalih wal usra saaliha wal mujtama as-saalih wad dawla as-saaliha juróom-benneel ba bu ndaw ñi jógee taxaw ci lu defar penc mi jag adduna si yépp ay ñee penc mi pour jéem a roy ci ñoom loolu moo daloon Algérie ba ñu duggoon ca seen guerre bu metti ba seen digganteeg ñoom Abbas Madene ak Belhaj loolu moo tax penc mi jamono ji nga dégg ñu naan bennoo léegi parti yépp am nañ baatu bennoo boobu daanaka lu tax dañoo mos cafkal bennoo waaw dañoo mos cafkal bennoo dañu fay dugg mel na at rek daal ne bennoo nangam tabarkàlla gañe ci yu bare bari rek bennoo yu jóg mën nga ci lim juróomi bennoo waaw ndeysaan professeur Jib ñoom xam nañ ko lu tax benn exemple la boo xam ne dafa fël rek ñëpp fël ko ca Algérie loolu moo fëlloon ca local ya ba ko ñoom fiis gañee affaire bi rafet ñu ne ñii kon ku leen jox réew mi ñu doxal ko ñu jox leen ko gaa yi di leen xeex ba démb moo tax politique am solo lool ci penc mi ak yi ciy xew te war a xewe te xewe ni mu war a xewe mu ngoog
yooyu su xewee day daal di nekk lu am solo ci péncum Sénégal am solo ci péncum Afrique waaye mën naa gën a yaatu lool sax nag tabarkalla mu ngoog mbokk yi maa ngi ci ndaw ñi ak changé pénc mi ma ñëw ci ixtiyaaru zawil ahliya bu ñuy soppi pénc mi dañuy tànn zawil ahliya maanaam lu ci nekk buñ koy jox ñu jox ko ku ko man waaw waaye duñ ko jox sunu ko gis nga boo demee réewum ñoom dambaabu Amérique lu ko yàlla yokku wér boo ñëwee di wut liggéey kenn du la laaj diplôme expérience lañ lay laaj demal nga xëy waaw la ma benn baasi waxoon ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm kere ba mu ñëwee rajo Dunya mu ni ma lii de ab rajo la mu ne ko waaw mu ni ma amul concours pour dugg mu ne ko mu ni ma déedéet amul déposé diplôme pour dugg mu ne ko mu ni ma déedéet xam nga lu mu am mu ne ko lu mu am mu ni ma demal fanaan ca micro ba ma déglu la waaw ma dem fekk fa Tayib Socé nu bokk fa fanaan waaw mu ni ma boo fanaanee bu 4 heures yi nga ñëw ma wax la li ma gis ndeysaan keroog ba mu ñëwee fa laa fekk Cheikh Awa Balla Guèye ndeysaan mel ni mii mu wax ca kàddoom yam ca waxoon ba démb ndeysaan kenn du ko fàtte Amérique boo ñëwee ne da ngay wut liggéey dañu lay wax demal liggéey nu gis soo defee man ñu daal lay embauché ne la continuer liggéey soo mënul ñu la demal ñibbi wala seetil leneen Amérique bu dee réewum France boo ñëwee di wut liggéey ñu laaj la diplôme moo tax réew yooyu ku cay dem léeg-léeg nga falsifier sa diplôme léeg-léeg nga wagga jaane ko léeg ça dépend daal yow daal da nga ko présenté moo tax léeg-léeg kuy toppatoo këyit ut këyit woo amut léeg-léeg mu am ut këyit woo amut waaw gis ko xam ne kii dafa am ay bulletin de salaire te amul salaire ma wax la ko tey ñu defarlu ko yëpp mu dem déposé bu dee réewum France nun ñoom yooyu la ñuy xool ndeysaan bu dee réewum Sénégal soxlawuñ expérience bi mukk soxlawuñ diplôme yi mukk koo fi xam lañ soxlaa ku la booleeg man adduna tukki loolu du doxal yëf yi dana war képp ku ñuy jox liñ lay jox ci suñu réew mii mu doon loo yayoo waaye kenn du la ko jox ci parce que ci parti bi nga bokk waaye kenn du la ko xañ parce que bokkoo ci parti bi Sénégal moo doon Sénégal ba noppi parti yi door na ci biir parti yi attanuñ Sénégal moo attan parti yi ixtiyaar muy tànn du lu bees du bidaa mooy logique bii dox ci àdduna ni muy doxee archivé par ci démb ba fi mu archipo.com. taxaw abra taarix waaw ndax ndab li nga xam ne mooy def mbindeef yëpp bokkuñ ko tolloole waaj pour jël nit ñi bokkuñ ko tolloole jël pour appliquer nit ñi bokkuñ ko tolloole kam man wa nawaa tey booy waxtaanu fajar soxna Ngisali Ñang di la déglu Nogay di la déglu bokkuñ ndab luñ koy def kii mën naa déglu man de yëguma woon ne lii dañ koy aaye tey jii laay tàggoog moom kii déglu ko ne dañuy wax rek ne bu lii buñ doon tere diwa koy njëkk a wax xaabilee googu lañ dul tolloole looloo taxoon abasa wàcc pour régler affaire boobu abasa wa tawalla an jaahul a'ma wa ma yudrika la'allahu ndeysaan
xaabilee googu nit ñi tolloole wuñu ko moo tax ñu di leen tànn ku attan paan ñu jox ko paan ku attan siwo ñu jox ko siwo ku attan potundaa dong lañ koy jox ndax ki attan potundaa boo ko joxee paan mu tur ko réew mi yàqu. mbokk yi beneen bind ngoog bu ñu dégloo vendredi samedi dimanche ba noppi danañ del saat ci bind bi ndax jeexagut des na lu xaw a takku yàlla na ko yàlla àggale ci jàmm. jërë ngeen jëf ak si nañu fa yëkkatee jotaay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nee taxaw yor seen i këyit bëgg la fi ñu fàncal xibaar tubaab fi ñu fàncalal ko ci wolof ñu ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.